abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوين والي الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaan alxikam faliyah bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral na jóg siyaar waa daara xikmatul yawmi yëpp ak jëpp daara ji jot xikma bi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix Si di leen ko defal ñoo ngi leen di joxe xikma bi fii ci mahad xikmatul yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mamadou Mourtada nekk fii ci Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 712 44 71 ci ñu bëgg bind seeni doom wala ñu bëgg am ay leeral ci daara ji ndax tàmbali na tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ji sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu ñu noppee andi ci waxi jàmbaaram jadi al Cheikh al Xadim bu ñu noppee andi ci itam waxi taalibe Serigne Touba boobee di Serigne Mbaye Jaxate nga xam ne bokk na ci ñi sun borom fayee Serigne Touba ci bind te lépp nag mi ngi jëm ci li ñuy andi woon démb muy doyloo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax hadis bu am solo boo xam ne dafa wax ne la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yubaali al maru bi ma axza al maal amin xalaalin am min xaraam jamono ngi ñëw joo xam ne nii day nit ki du faale fu alalam di jógee maanaam fu muy amee du ko faale maanaam li muy xëntewoo rek mooy nu mu def ba am waaye du lijjante ndax ni muy amee dagan na wala xaram na loolu nag ku ko xool da nga xam ne jamono ji la doon wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon nañu settantalaat wutiin wi te wuteenu dagan ndax wuteenu dagan ak wuteenu araam mooyam du tee jot sa wërsëg du tax nga am lu ëpp sa wërsëg kon nag nañuy sabab rek waaye nañ ci ànd ak sellal ak ku gëm yàlla. Serigne Touba Cheikh al Xadim sunu yaakaar ci ay jamonoom ci njaareem dafa am ku yore woon ay bor yu bari ba ñam yore loon bor dem ba mënuñu koo muñ ñu àgg ci di ko dóor bañ ko waxee sëriñ bi mu woo leen bañ ñëwee mu laati bor ba ñaata la ñu wax ko mu fayal ko ba mu ko fayalee ba noppi na ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu woo ko ñetti yoon ne ko gor bu ñàkkee day leb boppam leb sa bopp nag mooy muñ kon nag mbokk yi nañuy wàññandiku bëgg-bëgg yi nga xam ne ni du jeex buñ ci sonal sunu bopp benn yoon kon gor bu ñàkkee day leb boppam leb sa bopp mooy lan mooy muñ Sëñ Mbay Jaxate day dañuy fàttali doxiinu gaa yu baax ya ak di wax murid ya dëgg-dëgg nit ñi doxee ak koo xam ne ni day ci bàmmeel rek lay mujj war ngaa doylu tey sant moo tax mu ne ndaxam gaa ñi koo xam ne bàmmeel la koy xaloo mujje seen nas cagar doy na ko ku doon dunde am ñax di tëddit ko rang mu doy sëkk lii yàlla it xam na ko ñi am junni tey ak ñi am tànka yam ku ne ngi tawat tey wutuk dolli ko te foo seeru buur ak yëfam ak ñooñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku ko te foo fekk koy wax ne man sant naa da dis gor ne ñàkkul lu muy nemmiku te foo fekk it ab tawatkat du nit te dus gor loolul sant yow moytu ko muñ ak cant gan lépp loo mën di gis na ngay sant xéewal na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko muñ ak cant gan lépp loo mën di gis na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaay yàllaa ngi nii soobu ko amaana nga gis gaa yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu dul teggiku
dañuy dox di nëbboo ko nëbbi tawat te koo gis ca ñoom mus cagar doy na ko. lu dul doy di doy nag te luy doy di doy murit mbubb daal ak tubay doy na ko. kon murit saadix yi ñoom foofu lañ nekkoon ci doylu. sëñ Mbay Jaxate ba tey ma ngay wax waxam yu am solo yu neex di wax ne wéeru yaram gudd fan am barke aljana ndam laa daa daga naka diisit yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyale yépp ak boppam ak ngërëmam ma jox ko cant gu gennul cant dul mën a jot. lu jot nga jot ca te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca bàyyil fër-fër ji moo lu la jot. kon nag fër-fër ji nga xam ne ni moom la ñu nekkee amul solo. daana waxit ne gis naa la ngay dàq ab yaafus te jàpp la ko moo kon na ngay jàppee ab njaxlaf te dàqu la ko. ab yaafus mooy àdduna yow yaa ngi koy dàq waxtu fu nekk guddeeg bëccëg te mënoo koo jot. kon nag nooy jotee ab njaxlaf muy àllaaxira te dàqoo ko moo tax mu nag gis naa la ngay dàq ab yaafus te jàpp la ko moo kon na ngay jàppee ab njaxlaf te dàqu la ko. kon nañ sabab moom ala kulli xaal baax na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu na at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man daxafa an ali fala yadaf an sunnati. wakkil yàlla sama mbir loolu mooy sama xaal waaye nag sabab yi mooy sama sunna. képp koo xam ne ni sama xaal lottu nga ci rek waaye sama sunna bu mu la rëcc te mooy sabab ndax loolu mooy teggin yi dox sunu diggante ak sunu borom waaye nañ ko teg ci diina teg ko ci ngor teg ko ci ak muñ ak sant. ñoo ngi soññaat mbokki taalibe bi yëpp ak mbokki jullit yi ci liggéeyu daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 712 44 71 wala 77 633 77 56. Hikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaani ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.